professeur gën a gagné temps ci yontu yàlla Ayuba léegi nag yontu yàlla Ayuba moo lañ tuddee muñkat bi. bëggoon naa xam turoo ñu ko jox. ala moo tax ñu jox ko dafa mën a muñ. muñaakot la parce que dégg naa ñu jël aay bi di ko tëkkaleeg moom di ko jox moom ni ni'mal abdu innahu aw kaana awwaab. ndeysaan waaw xam nga xëy na yonent bu nekk am nga particularité bu ñu la mën a taggee. muñ danañ ko taggee Ayub. waaye muñ danañ ko taggee Noox. waaye am na ñoo xam ne Seydina Muhammad lañ taggee muñ. waaw sallallahu alayhi wa sallam. néew ma yonent bi moo leen gën a metti muñ. waxuma loolu. ndax xëy na Noox muñ na junniy at. kon kenn du tudd muñkat di fa bàyyi Noox nag. waaye Ayub li daje ci moom. bariwul ci ko mu daje. mu muñ ko ba mu egg. waaye Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. jàpp ma ne am na ku ko gën a tar ak muñ. waaw. waaye maam Seydi Hadji Malick maam borom Touba li ñu muñ ñoom xam nga ni mu toll. muñ nañ de. da ngaa defee ne Noox leen gën a rëy muñ. déedéet. da ngaa defee ne Noox leen gën a metti lu muñ Serigne Touba li muñ da ngaa defee ne li ñu yonent yàlla Noox muñ moo ko gën a rëy. da ngaa defee ne yonent yàlla Ayub muñ moo gën a metti li Seydi Hadji Malick muñ. mën naa am gënu ko tardé. ndax du question de temps. ñàkk alal ak feebar. tar na mais am na yu gën a metti yooyu. te borom muñ ko. kon donc muñ lu yaatu la ku nekk da nga cay bàyyi la nga àttan. Ayub nag dafa nekk yonent nitu yàlla bu baax a baax a baax a baax. Ayuba moom la arab di wax. Ayuba moom la tubaab bi di wax Jacob Job. Mooy Job. boo demee ci yahudi dañ koy wax Yov. mooy fii kiy dellu ci boromam. ci hébreu Yov moom la ñuy wax Job ñu ne Ayub. am na ñu wax ni doomu Lóot mooy yaayam. xam nga bu fekkee ni déjà doomu Lóot mooy yaayam. daf lay njëkk a wan kon li ma doon wax keroog ni la kàcc yi nga xamante ni si danañ ko tuumaal ñaari doomi Lóot yu jigéen ya muy Agas. ak Haran. ñaari doomam yooyu kenn ki moo jur Muhab kenn ki moo jur Ben Ami. ki jur Muhab moo jur les Muhabit. moo jur les Muhabit ñoom ñoo dëkkoon ci au sud de la mer Morte en Transjordanie foofu lañ dëkkoon ci zone boobu. keneen ki moo jur les Aminites moom ñuy wax les Aminites mooy Ben Ami. mooy descendant wu. maanaam ñaari doomu Lóot yu jigéen yooyu ñaari doomu yu góor yooyu la ñu am. waaye kii dafa dikk ni la. doomi Lóot bu jigéen moo jur Ayub kon dafay mel ni soit mu nekk beneen troisième doomu jigéen. te kenn xamulu ko Lóot xamuñu ko beneen doomu jigéen bu dul ñaar ñooñu. wala li ñuy wax ci ñaar ñii kon du dëkk. est-ce que dégg nga. daf la njëkk a wan loolu. moom yonent yàlla Ayub mu nekkoon ku baax. yàlla defal ko lu baree. baayam mi ngi tuddoon suma juumul. Saïd xamatuma noonu la tur wi dina ñëw. waaye mu nekk nit ku baax a baax. yàlla may ko mu woote. am alal am ñu ko gëm. am ay njaboot am ay soxna am ay doom yu bare. moom yonent yàlla Ayub dañuy wax ne amoon na téeméeri soxna. moom yonent yàlla Ayub ak ay doom yu bare. am alal ju bare ci ay jur ay xar ay nag. kon il était très riche waaye Ayub yittewul alal ji tudd yàlla rek la yëppooloo zikr foo ko fekk mu ngi sàbbal yàlla. subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illa allah wallahu akbar. gis nga toujours ngañ. njaga. toujours da ngay gis ne nitu yàlla yëpp su ci zikkar yonent yëpp zikkar boo leen may li ñu am. li waa Tijaan yeeg Murid yeeg Laayeen yi Xaadir yi di def. am ñu leen ciy bañ. mooy yonent moom la kii defoon ba tax mu dem aljanna. Idris. te ji Ayub mii. looloo taxoon mu am li mu am. waaye foo ko fekk mi ngi sàbbaal yàlla moom Ayub suba ak ngoon. malaaka yëpp yéemu ci Ayuba waaye moom day Ayuba moom du noppoon
moom day foo ko fekk mi ngi sàbbaal boromam. njabootam gu bare gii xoolu ko alalam yu bare ji xoolu ko soxnaam yu bare yi xoolu leen lu dul moom féete woo rek tudd yàlla sàbbaal yàlla. Ayub daal jàmbaar la. Ayub daal jaamukatu yàlla la. Iblis dem ni yàlla man boo ma bàyyi woon ak moom ma dérouté ko yaa ko protégé moo tax. yow yaa ko protégé moo tax yaa ko téye. waaye man boo ma bàyyi woon ma ak moom. ma dugal ko ci mbooy gi. yàlla ni ko Iblis may naa bàyyi naa la ak moom demal. yaa ngi dégg. Iblis ñëw bàyyi Ayuba. ba alalam yëpp jur gi mu am yëpp nekk ci àll bi. mu dikk mel ni ku leen ñàkk taal àll ba. jur ga yëpp lakk dee. moom Iblis mu daw si dikk ni ma ko góor gi fekk ko ci mbaar bi mu toog di tudd yàlla mu dikk ni ko góor gi jógal àddinaa ngi tukki ni nekk benn nit mu ne ko lu xew mu ne ko sa jur ga lépp dee rek sa alal jël lépp dem na amatoo dara bis ni ki tey dara yoratoo ko lépp dee ba jeex. Ayuba ni ko man de jur googu yàllaa ma leen joxoon bu ko neexee mu jëlaat leen mu leen jëlaatee man aw ma ci sañ-sañ toog fi mu toog koon ni di tudd yàlla. Iblis bàyyi ba njabootam gépp dajaloo nekk ci benn lu mel ni ab tabax mu ñëw màbb tabax ba ci seen kaw. ñoom ñëpp ñu dee. njabootu ay yonent Ayub gën doom yi ñëpp dee. Iblis daw si dellu si waat ñu ko góor gi jógal sa njaboot ga jeex na ñëpp dee nañ ba jeex. ay boo gisoon sa doom ji diw mu ngi naan papa dimbali ma dënn baa nga ubbeeku di naaj deret jaa ngay xel mu ngi naan bàyyi kaay wàllu ma loolu la seytaan doon wax Ayuba dafa bëgg xol bi génn ci yàlla dem ci génn ci yàlla la ilaha mu naan kaan mi ngi naan bàyyi kaay wàllu ma ay waay bàyyi kaay wàllu ma loolu daal lay wax rek di ko wax rek yow day sànn di ko wax ba ndox xam nga jaga bu ñu la waxee loolu li la sa doom noonu la doon def foog nga am loo yëg foog nga am loo yëg boo deful ndonk foofu sax bu yàlla waxee sax di nga di ko nii. wallaay mooy lu waay ñoo xam nga maa ne jeudi passé kii ñëw ni ko sa gétt gi xar ma ci gën a rëy daanu na muy jooy di jooy ñu ñëw ni ko foofu na gétt gi foofu na tàkk nag yaag xar yaag bëy lépp dee na waaw mu xëm ñu koy sotti ndox di ko sotti ndox mu xëmidi ko kon ne bëgg a jooy ñaa ngi ko tudd yàlla maa nu mu tudd muy yëg dana laaj ñu yàlla tudd moom tudd yàlla maa nu mu tudd moom nu mu tudd sax te moom alaaji rek li ñu yóbbu ndeysaan Ayub nag moom loolu dalu ko bi góor gi di koy wax ko loolu xaw naa yëg tuuti nag ci xolam ndeysaan douleur ndax yërmande ak ñeewante waaye xel mi nekk toujours ci yàlla xol bi nekk ci yàlla ndeysaan mu ne ko njaboot googu ak doom yooyu yàlla moo ma leen joxoon bi leen yàlla di indi yëguma leen bu ko neexee mu jël leen yóbbu ndax moo leen moom man moomu ma leen de toog continuer di sàbbaal yàlla. ndeysaan Iblis tourné nag mer xool ko xamul nu muy def mu ne xaaral Iblis dem ba ci benn dëkk fekk dëkk bi am benn épidémie dama ragal ni peste la. dama ragal ni la dañoon Ayuba. peste la peste. moom nga ragal. moom laa ragal ni moo ko daloon. waxuma ni moo ko dal dama ni moom laa soupçonné moo ko dal. waaye Iblis daal dafa dem ba ci benn dëkk fekk fa benn épidémie bu fa am. mu dem jël virus bi nga xam ne mooy joxe feebar boobu def ko ci benn bant dikk ak moom ñëw fekk Ayuba fi mu toog du ko gis mu teg ko ci buntu bakkan yi ëf ko. mu dem virus bi dugg ci bakkan yi. commencé koo ronger à l'intérieur Ayuba yaram yi commencé di tàng. mu commencé di feebar. mu jigi mu mel ne kuy jeex yaram yi commencé def ay tupp di xasar muy wokkatu fu ne def góom di nàcc virus bi di développé ci yaram bi rek waaye mi ngi sàbbal yàlla taxul mu arrêté de taxul mu bàyyi taxul mu noppalu subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illa allah wallahu akbar loolu Ayub saxoo rek yaram wi yàqu Ayub di tudd yàlla yaram wi nëpp Ayub di tudd yàlla rek yaram wi def ay tupp di toj di xelli ba mujj gi lépp nekk ay góom yaram wi yëpp ba mujj gi presque der bi amatul benn espace bu amatul góom fépp góom la ba mujj xonq cooy mu def nag léegi jabar yi bis bu ne am ko dikk ni ko daal sëriñ man daal damaa bëggoon nga ñaanal ma ndax nag man mënuma fee nekk nag di faji malaat nag man nag du ma hôpital du ma médecin du ma sage-femme du ma infirmière mu ne ko kon baax na yeewi naa la keneen dikk damaa bëgg nga may ma sama baat
ndax lii man mënu ma cee nekk yeewi naa la ñuy dem di dem ba jeex tàkk ba mu des kenn. te ëppoon na téeméeri soxna. amoon na téeméeri soxna. la ñëpp ko demandé dem seen yoon. ba mu des kenn. ba mu des kenn. nee nañ kooku sëtu Yuusuf la yonent yàlla Yuusuf moom soxna soos moo ci des. Ayub mujj gi daanaka yaram wi amatul yàpp ndax chair bi sax yi génn ci yaram wi léegi ñu ngi koy lekk di ko ronger. di ko lekk ba presque daanaka dafa mel ni ay caas da ngay gis ni sidit yi ak chair bi ni lu bare ni mu demee ci moom ci yaram bi moom Ayub muy tudd yàlla rek subhanallahi walhamdulillahi wa laa ilaha illallah wallahu akbar sax ci loolu rek moom Ayuba ba mujj gi soxnaam soosu mooy mujj léegi di ko dimbali pour ñuy dund bu xëyee mu dem mbindaanu ji léegi jabar ja ab surtout buur la surtout yonent la ku tedd la woon mais léegi day yalwaan ngir borom këram bu demee ci dëkk astafurlaa day liggéey mbindaan day dem di liggéey ci di liggéeyaanu ci ngir borom këram lañ koy fay ci la koy dundal ba mu Iblis dikk ca kër ga ni ngeen gis ngeen seen mbindaan mii ñu leen am leen jëkkër ji daa am feebar bu bon a dana leen wàll bu ngeen defut tànk ñooñu dàqu mu digg dëkk waa dëkk ba yëpp ni waay yow kay kenn du la jël liggéey léegi nag muy yelwaan ñu ngay sànni yore bool nga xam ne dañuy yóbbu jubli du ñu bëgg nga laal ko ni ko nii desu ceeb xëpp ca bool ba mu yël dem di ko dundal ci loolu sax ci loolu rek di baagante rek ngay sànni mujj gi muy am na ñu wax ne doon na teggi létt yi nekkoon ci bopp bi jaay ko pour dundale ko Ayuba mujj gi yorutul dara ci loolu la amoon problème ak Ayuba pour ñenn ñi parce que Ayuba da ko tere loolu mu def ko waaye sax yi di lekk Ayuba ba mujj gi am benn sax bu yéeg ñëw ba ci làmmiñ wi ni ko càkk ni ko kii matt ko Ayuba ni rek Iblis fëx dem ni yàlla sa waa ji wonk na onk kese la def Iblis taw ni ko sa waa ji wonk na mi ngi soog a wonk boobu ba léegi Ayuba mi ngi soog a échec la bëggoon ci moom wallaahi xam nga li ñuy way ci Sëriñ Babacar Sy yaa yanub yan sa góor gi ko wax yaa yoon yan bi te wonkoo sàkku woo ku la aw te jàmbatoo xanaa ni mii billaahi yaa bëri ngor jeex na Seexal Xalifa noonu la mel sa góor gi mën a way wallaay xam da koo xam wallaahi yaa yoon yan bi ñun xamuñu Sëriñ Babacar xam nga yanu yan rek ngor la waaw yaa yanu yan bi loolu rek ngor la yan bi yëpp nga yëpp waroon séddoo nga yanu ko yow mu diis nga ni ko gàgg nga yanu loolu ngor la ba pare wonkoo dooni muy beneen ngor man day fi ne li ma leen téel sonn naa ci man day seen lii moom man day seen réew mi seen diine ji déedéet sàkkoo ku la aw utoo ku la dimbali ci loolu sàkkoo ku la aw waaw jàmbatoo it xanaa ni noppi rek ak moom laa ilaha illallah waaw parce que moom dafa xam Serigne Babacar Sy ñun xamuñu ko moom moo ko xam ndeysaan Mawlaaya Cheikh El Hadji Abdoul Aziz moom moo xam Serigne Babacar Sy moo tax mu jox ko cër bi ko jox ñun xamuñu Serigne Babacar Sy jaga mu dugg ci loolu sax naanam Ayuba def loolu ndeysaan naka la wonk Iblis fëx waaye avant Iblis ni egg Ayuba nee na astaghfirullah ci wonk gi mu wonk Iblis bi mu ne jomet ci kanamu boroomam wax ko yàlla ne ko man dey istixfaara ma ngi nii tege bi mu ne rek dafa ne astaghfirullah est-ce que dégg nga Iblis am déception mu ne waaye nañ seet lu tax mu wonk ba pare ñu ne ko ma yow Ayub lan moo tax bi la sax yu màttee nga wonk mu ne sax wi kat bëgg naa nangu naa mu lekk sama yaram yëpp waaye laa mi may tudde yàlla nag bu mu ko laal bi mu ko laalee damaa tiit ndax dama xam ne bu ko daggee dootuma mën a tudd yàlla loolu laa tiit ma loolu métti moo tax mu laa ilaha illallah waaye ni astaghfirullah ci gi ma wax Iblis am déception soxnaam dikk góor gi ni ko tere woon naa la lii nga lànk waaye bis boo ko billaahi su ma wéroon dinaa la dóor téeméer yar Ayub wax ko loolu waat ko
soxna si mu dese. waaw soxna si mu dese ndax soxna si dem na teggi ay lëkkam jaay ko te ay bëggul ndaw si wàññi dindi dignité am ak personnalité am ndax woppam. est-ce que gis nga s'il te plaît malgré li muy sonn. bëggul soxnaam di wàññi. jaay ngoram. jaay ngoram. jaay valeur am. jaay ay bisoom pour dundal ko moom. bëggul mu wàccee niveau. ci la mer ni ko billaay bu ma yoroon dinaa la dóor téeméer ya waaye soxna si xam ni moom tamit gis ni jaral na ko pour mu dundal borom këram mu defee noonu jour bi nag soxna si dem Iblis ni waa dëkk bi muy yalwaane dëkk si kenn ndaw si di fi ñëw di yalwaan dana leen wàll feebar bu bon ndax jëkkër ji daa feebar bu bon moo tax muy wër di yalwaan dana leen ko wàll waa dëkk bi daax ko yor yet bu jógee ñu ko bu jub ci dëkk bi ay ca jaaral na leen est-ce que jour boobu mu war a ñibbi bréduit maanaam yorul dara parce que tey mu fekk saraxul ko ndax dàq nañ ci dëkk bi ndeysaan mu jaaxle nag di wëndeelu xamul lu muy def ci diggante boobu nag la yàlla ne Jibril demal nag jot na demal wàllu ji sama waa ji ndeysaan fekk na boobu Ayuba day wartatu rek ndeysaan muntul dox day direeku bu direekoo toog ci taatu garab gi noppalu ba sonn ba naaj fekk ko fa mu wartatu dem ba feneen mu toog fa léeg-léeg soxna si bu masaan dikk wàcc ci lay topp di ko seet naan Ayuba di ko woo di ko seet di gis ni muy direekoo ba topp ba fekk ko fenn mu tëdd mu dikk yëkkati jox lu mu lekk jël ndox raxas yaram wi le maximum possible jox ko lekk Jibril dikk ñëw benn teen ni ko sa borom nee na nga naan ci teen bi boo ko defee mu faj feebar bi ci biir nga sangu ci boo ko defee mu faj feebar bi ci bitti Ayuba naan ca ndox ma sangu ca mooy aynul Ayub dañuy mi ngi boori Jordan yi teen bi foofu wax ba léegi mi ngi foofu ba léegi teen bi ma nga fa am nañu wax ni ba léegi teen bi boo ci naanee day faj feebar boo ci sangoo day faj feebar mais nag awma ci benn certitude ndax mënu ma ko vérifier. amoo ci yaqin. awma ci yaqin. d'accord mais daal dégg naa wax boobu nee nañ ba léegi teen bi boo ci naanee am na ñu fay dem ay pèlerinage dañ fay dem di aynul Ayub boobu. dañ koy wax di fa root di naan di ko sangoo di ko def ndox mu mën na nekk aussi également. ci xëy na boo ko gëmee. macha allah. waaye daal Ayub daal naan na ca teen ba wér sangu ca wér peleñ sol yëre yu baax dem taxaw na la. soxna si dikk agsi ñëw di seet fa mu daan fekk Ayub gisu ko ba pare nag gisul watit yi pour mu mën ko topp mu jaaxle nag di ko wër. ndeysaan. te tey indiwul dara boole ci ndax tey dañ fa dem ñu waa dëkk ba génnee yet ni ko bu fi jëkke ndax da nga am feebar bu bon da nga koy wàll moo tax mënu fa jege kon tey mu jaaxle bi muy ñëw mi ngi ñibbisi ak jaaxle. ndeysaan. bi mu ñëwee di wër ba mu jàgg mu am ko taxaw fële naan ko soxna si kaay mu xool ko dikk ba ci moom ni ko sëñ bi man de dama doon seet sama borom kër te Ayub la. xàmmewu ko sama borom kër laa doon seet dafa kiyoon fii jaar fii mu ne ko man la Ayub mu soxna si ko bu ma tooñ. di ko sama borom kër de moo ne ba muy wér dàqoo ko woon de ku rafetoon la de gënoo ko woon a rafet de. Ayub ree ni ko man la Ayub. ndeysaan. wax ko ay secret ci seen diggante. yu tax mu xam ni moom la. ndeysaan. soxna si soog a xam ni kon Ayub la yàlla wéral mu kontaan àndaat ak moom. ñu dikk toog ñoom ñaar. ndeysaan. soxna si ni ko Ayub ni ko man dey damaa giñoon ni bu ma wéree dinaa la dóor téeméeri yar te loolu sama problème fu mu nekk nii te bugg koo dóor. ndeysaan te war na ko ndax taraange yi. ndax waaw li mu seq ak moom ndeysaan. wallaahi li mu seq ak moom. téeméeri soxna ñëpp dem ba mu des moom. wallaahi xas na ba mer na rek benn instant waat ni ko billaahi bu ma wéree dinaa la dóor téeméeri yar. ndeysaan. léegi nag mu wér nag yàlla toog di ko xool. xam nu muy def. nu muy def te buggul loolu nag fasul yéenee dóor jabaram ji bugg koo laal buggul lu ko jege buggul lu ko xoos léegi nooy def. kaala de. ndax da ngay gëmm rek de yàlla loolu daal nañ seet nu ñuy def après man daal en tout cas du ma dóor sama jabar wala ngay fàqeet di dóor sa jabar jooju. kaala bu baax jooju ñu mel noonu. ndeysaan kaala de. kaala. wallaay kaala. Jibril ni ko yàlla ni Jibril demal nee ko mu jël téeméeri bantu bale mu boole leen takk wenn say bàcc ko benn yoon. pour woyofal ko ko wàcc ko. yàlla baax. wallaay ndeysaan. yàlla baax waay. bëgg naa dimbali Ayub. wallaay bëgg naa dimbali soxna si. ndeysaan.
bëgg na li Ayub bëgg am na te dara du ko ci fekk loolaa ngi di ko ci fekk. yàlla baax yërmande yàlla wàcc na ci ñoom. ndeysaan. noonu njaga la yàlla dogalee Ayub dundee ko ak soxnaam. mu doon nitu yàlla doon yonent boo xamante ni si ku baax la woon mi ngi dëkkoon boori Jordanie. wala boori fële Syrie ci espace yooyu la nekkoon. parce que foofu mooy zone bi nga xam bokkul woon ci prophète arabe yi bu d'ailleurs bu ñuy cité. mais syriens ay naar lañ. non duñu ay naar. non ay benn xeet la bu bizarre duñu ay arab. d'accord li ñuy arabe bi ñuy wax du ma ko tuddee arabe langue bi ñuy wax du arabe quoi donc c'est pas des arabes. d'accord yonent arabe yi moom boolewuñ ko ci kenn boolewuñ ci Ayuba ñeenti prophètes yi ñuy wax ñooy Ayub muy Hóod ak Saalix ak Shuayba ak Shuayb ak Seydina Muhammad sallallahu loolu la ñu wax xam nga tamit ñooy arab yi. voilà li ñuy wax toujours ak liy nekk yàlla rek moo ko xam. mën na nekk ñoo ñu wax am na ñoo xam ne sax duñu arab parce que man jusqu'à preuve du contraire j'ai du mal à croire que ni Hóod ak Saalix ay arab lañ. d'accord surtout Saalix. moom da nga jàpp ne daal moom arab la. non dama ni moom lañ cité ci prophète arabe yi. d'accord ñeent yooyu yeneen yooyu la ñuy wax ne ñooy arab. d'accord mais man damay douter ci arabu Saalix parce que Saalix dëkkul woon mënoo wax ni ci zone arabique boobu la dëkkoon mu ngi gënoon jege Syrie ca Ijri. ca xuru Ijri woo fa la dëkkoon Hóod nag moo nekkoon ci penku Makka fi mu dëkkoon nitu Hóod ya kon donc ñooñu laa gën a considéré comme arabe parce que xeetu arabe yi ñu gën a jege péninsule arabique boobu. mais boo ñëwee ci côté Mésopotamie c'était pas des arabes qui sont foofu juifs yi ñoo fa nekkoon ak yeneen xeet yi nga xam ne nekkoon nañ fa lu jiitu bien avant loolu. donc waaye yàlla moo xam ala kulli xaal comme ni ñu koy waxee waaye il se peut que daal Ayub daal xaaj njaga mbiram noonu la ko yàlla tëralee. ba xëy mu dund ci loolu ba màggat ci matal mission woote ay nit topp ko. ba xëy dundam jeex mu génn àddina moom yonent yàlla Ayub yàlla yàlla yërëm ko yàlla yàlla boole ko ca jaamam ya mu gërëm ci yonent yi nga xamante ni si am nañu ëllëg yawmal xiyaam ay daraja ak ay maqaama yu gën a kawe moom Ayub bokk na ci ñi nga xamante ni si yàlla dana ko defal ala kulli xaal. macha allah am na solo xaaj bëgg nañ bu baax a baax ci ni nga ñu nettalee histoire yonent yàlla Ayuba mu nekk yonent boo xam nag dëgg-dëgg moom histoire am dafa neex donte xëy na metti na daw na yaram ndax li ko dal boo gisee fi nga jaar ak moom fi ko seytaane jaar pour wax la ne kon ndeket ñu seytaane soxlawul sama maas ji ñoom dafa leen di bàyyi ak bakkan rek bakkan lijjanti leen waaye moom ponkali lay ngalaa bi ku mel ni yonent yàlla Ayuba xool fi mu jaar ak moom waaye ni mu taxawee moom tamit am dëgër ba réussir mission bi nga xam ni moo taxoon yàlla wàccee ko ci kaw suuf. waaw dañuy wax ne Ayuba ñaari aaya alxuraan moo nekkoon ci xolu Ayuba. moo nekkoon ci xol bi. moo nekkoon ci xol bi benn bi mooy fa inna ma'al yusri yusran. inna ma'al yusri yusran. wallaahi fa inna ma'al usri yusran inna ma'al usri yusran. wallaahi ndeysaan. ginnaaw jafe-jafe gu ne sëriñ bi xamal ni yombale ko maanaam loolu la Ayub gëm ginnaaw jafe-jafe gu ne yombale ci topp. maa la ko wax. ginnaaw jafe-jafe gu nekk yombale ci topp. loolu la Ayub gëm moo tax musul lâché xam na ne rek yàgg. dana baax yàlla dana mës a dikk wàllu si ko. beneen bi it mu gëm ni lii ko dal mu nangu ni yàlla la mooy mu gëm maa asaabi min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitaabi min qabli an nabraaha waaw inna fi dhalika ala allahu yashhad waaw gis nga du wàcc mukk benn musiba ci kaw suuf wala ci seen jëmm yi lu dul man yàlla maa ko programme lu jiitu suñ tëdd xam nga loolu waaw mën nga ci dara loolu kër def c'est tellement clair waaw mën nga ci dara maa asaabi min musibatin fil ardi lu ki benn musiba ci kaw suuf wala fil ardi illa fil kitaabi min qabli an nabraaha wala ci seen jëmm yi lu dul man yàlla bind naa ko ci téere lu jiitu sa judd inna fi zalika nekk na ci la Allah yashhadu lu ma yomb man yàlla nga ne mooy ne da nga ne ko yàlla pourquoi nga programmé noonu mbir yi mu ne non parce que damay bañ nga jaaxle li kay laa taxsaw ala ma fattakum wala tafrahu bi ma aataakum ndax man wallaahu moom yàlla laa yuhibbul buggul ku loolu waxtanil faxuur bugul bépp nit bi beewlu maanaam pour que doo jaaxle ci li la rëcc pour que doo jaaxle ci li nga amul ci ko doo jaaxle ci li la échappé waaye pour que tamit doo beewu doo yëg sa bopp doo bàkku ci li nga am xamal ni man yàlla maa ko programme lu jiitu sa judd wallaay loolu nit
moom lay xam. waaye ki feebar danaan non man je me suis battu maa ko ñafe. wallaay je me suis défoncé. ah non man sama ndey ko liggéey wallaay dëgg ah non man dama j'étais le meilleur ah non man je me suis ndeysaan. ku xamul ku yeewuwul ku xamul yàlla noonu lay xalaate. wala bu fekkee da nga am natt nga jàpp ni xëy na nit a ma ko def. nit a ma ko def. waaw nit a ma ko def nit a ma liggéey. ma ngoog nangam. yàlla déedéet même bu dee nit a ko def. ndogalu yàlla man la neex man yàlla. programme yàlla la. nekkul ni yàlla lu mu lay teg dala koy teg direct mën na ko jaar ci loxoy nit. mais ko oto fiir tànk bi dam mais yàlla ci loxoy nit la ko jaar. waaw dëgg. yàllaa ko dogal. waaw mu jaar ci oto bi. mais foog mu jaare ko ci nit. waaw dëgg. parce que yàlla nekkul ni lépp day wàcc di ko defal boppam directement. donc da koy jaar ci nit ñi lay fénqalantee lim ki mu jam paaka nit jam ko paaka yàllaa bëgg kooku ñu jamoon ko paaka. bu dee waaye ki ko jam paaka comme dafa am jikko yu ñaaw te moom lu bon war ci moom yàlla xéewe jox ko possibilité wu moo def ñaawteef pour mën a yenu bàkkaar boobu. ah ilaha illallah. est-ce que dégg nga. ah kay. ki mérito def yenu bàkkaar bu toll noonu yenu ñaawteef parce que xol ba ñaawteef moo ci nekk. ak lu bon. yàlla jox ko possibilité wu mu mën a exprimer mbonam. d'accord. ba jam nit ka paaka nit ka faatu. mu jël bàkkaar yëpp yàlla moom. mu yenu bàkkaar yëpp ànd ak moom dem jahanama. ah ilaha illallah. kër jël moom mucc moom kee ñu rey. moom yàlla jox ko yiw wu mu amoon moom ñu jox ko ko. moom mu ànd mu jóge fa mu dem aljanna. léegi nga jàpp ni ki ñu jam paaka la yàlla alak fekk ni déedéet ki jamaate paaka la yàlla alak. ki ñu jam paaka yàlla koo texeel. yàlla da koo may lu neex da koo yombalal ni koy doo fi nekk di sonn ci àddina bi bari tolof tolof kaay ñu rey la nga dem aljanna mu jeex. waaw. kee nag feebar xel jàpp ko ba tax mu amee jikko yu ñaaw yooyu yàlla ni ko comme da ngaa jot ni sa pexe yii mooy tax nga mucc ci àddina continuer moo lay alak àdduna ak alaaxira. est-ce que buñ ko jàppee ci loolu mu dem ci ko sa yàgg fa def fa 10 ans génn àddinaam yàqu. waaw mu dund ci souffrance. dee dem safara. wallaay. macha allah dafa mel ni waxtu yu jeex na xaalis ñu ngi lay jaajëfal baax di am mbégte di am kontaante mais nag nga wàññi sa loxo su nit ñi man maa ngi def ay tramtaj yaa ngi yéega sa niveau te loolu baaxul nañ koy bokk. dëgg la waaw col gi nañ koy bokk. ah déedéet. ah moom fas ma woo yéene. mais kay li ma xas ba nar nii moom fi mu ne nii moom. mais wàññi sa loxo nag fi mu ne moom. waaw ba fi mu ne fayu nga ba pare léegi teggi sa loxo nag. parce que bu ñëw rek mu indi beneen bu gën a tàng jël. des neer nga laal tabarkàlla sa bu la baax bu baax waaye macha allah. yal na yàlla dolli wér kon nag ñu noonu. mbokk mu baax nag moo ko defar ba mu jekk nii rek jox yónnee. waaye da koy def ñaar tuuti nag. parce que alkaw ñoo koy seex maa yow te bu léegi dawut Lagos ñawal comme maa ngi yow dañuy defandi. bu ma ñawalee gis na dana ñawal Lagos rek. ëpp naa def déet. ëpp naa def de. moom kay na nekk yu nuroo rek maa ngi yow ñu nuróole wala ma dàqale la man. comme maay sëriñ bi. mais sëriñ bi nag loolu raison de plus nag man mii taalib maa war a sol jees na sëriñ bi nga sol yu woyof. masal taram taj ci man. sol taram taj bàyyi ma ganaar yi man. macha allah kon nag mi ngi noonu ñu daal di yëkkati jotaay bi jox leen rek dig daje incha allahu taala alxames ak jàmm ci beneen numéro Al Kawn.